salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllum noot sa njaboot wala nopp waa kër gi képp koo xam ne bëgg nga sa njaboot bëgg la lool ba noppi déggal la fonk la lool te duñ la yemaleeg dara képp koo xam ne bëgg nga sa njaboot duñu coowati ba noppi doo ci gisati seen biir fitna ba noppi gis ci ñoom ñu dal lool te soppante seen biir ku mag respecté rak respecté mag bëgg rak bëgg mag waaw ñu bëggante lool te jàppante moo xam soxna yaay coow moo xam njaboot ga ñi nga xam ne tey seen doom déggalatu leen ba noppi lu ñu waxati ñu def contraire ba waaw ki nga xam ne nag dafa bëgg njabootam déglu ko bu baax ba noppi su waxee day ànd ak xëy ba day ànd ak wax joo xam ne ñoom dañ koy fonk ba noppi di màggal wax ji mooy di ko ree lool sax waaw lii mu doon mbir moo xam ne yomb naa jëfandikoo kenn ku nekk mën nga koo jëfandikoo fi nga nekk kenn ku nekk mën nga koo defal sa njaboot même bu nekkee sax aw daara nga yor bëgg ndongo daara yi déggal la lool ba noppi duñ yàq ci daara yi ba noppi duñ daw lii képp koo xam ne def nga ko ci biir daara wallaay mag ñi dem nañ ba ne ci sax ku am sab jaam ba noppi bañ mu daw lii boo ko defee du daw ba noppi say ndigal léeg lay wéy te it day am si yow cofeel saa su nekk danay bëgg mbëggeel mu tar lool sadidan ñi nga xam ne dañoo seen jëkkër muy wël di taxawaalu wala jëkkër ji bu waree wàcc rek ñëw si kër gi nekk di jaar fu ne wala nekk di dugg ci lu ne waaw lu léppay jeex incha allahu rabbi lii mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ ñëpp mën koo jëfandikoo muy góor di jigéen di mag di ndaw waaw képp koo xam ni teewlu nga ko yomb ta de te nag koy jëfandikoo day yomb moo xam ki nga xam ne tey jabaram dafa doon nit koo xam ne dafa tàng lool wala dafa naqari deret lool naka wax aaw bi togg ko wala ñaareel bi togg ko këgg ci gën a déggal rek la koy sant mu togg ko ki nga xam ne nag dafa bëgg waa kër gi dal ba noppi ànd ak tey ba noppi gone yi bàyyi di xuloo seen biir ndax loolu daf cee bëri gone yoo xam ne dañuy xuloo seen biir loo leen wax ñu def leneen lu nga xam ne bëggoo ko wala loo leen wax ñu def loo xam ne mooy contraire ba tey ñu indil la ci mbir mu am solo mbir mu am njëriñ kon ñu àgg ci. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilah rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp day ëllëg soxla mu dara loolu moom day di wax nag ñi nga xam ne tey jii nii dañoo bees ci seen bi nañu abonné ndax am na ci solo am na ci njëriñ beneen bi ci topp nag di wax beneen mbir vidéo yi mënul di gàtt parce que ay nit la ñuy waxtaan ak te it nit day am ñu gaaw a comprendre ni am ñu gaaw a comprendre ni te comme que public la ñëpp la ñuy jox rek secret yi faaw nit ñi comprendre ni compréhension yi bokkut waaw loolu jarut di nangam ak nangam waaye incha allahu rabbi lépp li nga xam ne mën naa jariñ kenn ku nekk daañ ko génni ñi teey nag te teewlu te ba noppi xam-xam ñor leen incha allahu rabbi daañ ci jot ñi nga xam ne dañoo yàkkamti nag yàkkamti moom li ci mag ñi wax rek moo ci nekk bul yàkkamti ndax teewlu lan la mën a jariñ aw 10 minutes aw 5 minutes bi ngay passé feneen lii nga mën koo jëfandikoo si sa 10 minutes wala sa 5 minutes mu jariñ la ndax loo jàpp ni ma ngi lay perteloo temps am na leneen lu ci gën lu gën a ñàkk fayda loolee te mën na laa perteloo temps boo xam ne moo ëpp importance dégg nga nit ma ngi def loo xam ne bàkkaar la koy jural sag su ne te su heure bu xëyee ma ngi ciy def 2 heures de temps wala 1 heure de temps wala 3 heures de temps te bàyyiwu ci sa xel nit ma ngi jël temps am di ko def si loo xam ne dina ci def 5 heures de temps te du ko jural loo xam ne am na bàkkaar wala am na tiyaaba lu ñàkk njariñ rek la koy jural kon ku nekk nag lii mën na laa jariñ ba noppi fa nga nekk nga koy mën a jëfandikoo te mu jariñ la te lii nag ma lay waxal benn mbir mu am solo mu am njariñ ki nga xam ne dafa nekk ak njabootam déggalu ko bu ko jëfandikoo njabootam dana ko déggal boo amagul njaboot jëlal sa carnet nga noté ko nga bind ko nga teg ko bés a ngi ci biir bés yi da nga ko soxla te da nga ko bëgg a jëfandikoo lii nag tey jii ngeen ci tombé kon nang ci tombé nag na nga ko jëfandikoo noonu ndaxte hésité nañ laata moo génne ndax dafa doon mbir moo xam dafa efficace ba noppi yomb ba noppi am doole lool moo tax ñu hésité woon laata ñu koo génne waaye dañoo xam ne li am solo am njariñ mooy foo jaar am ñoo xam ne dañ ci njuuj njaajal waaye li ci am solo rek mooy na ko ñëpp jël ñu jëfandikoo ko jariñoo ko ni nga xam ne moom lañ ko bëggee lii nag mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ lool bëgg kenn ku nekk bàyyi ko xel tey liñ leen indil mooy wàllum jubóole ak njaboot wala jubóole ak kër wala jubóole ay jabar wala jubóole ay xale wala jubóole ay ndonga wala jubóole ay élèves moo xam ñu mënti bëgg a jubóo bañit ñoom it ñu xuloo seen biir képp koo xam ne jëfandikoo na lii ña nga bëgg ñu jubóo danañ jubóo mu neex leen mu naqari leen waaw dañ jubóo mu neex leen mu naqari donte aw rambaaj moo leen daan jaxase di nga gis ñu jubóo koo xam ne dana jéggi dayoo danay dem ba yi mujj gi yow mi nga xam ne yaa ko defoon dana la yéem ci juboo ak déggoo gi ñu am ñoom seen biir lii nag mu doon mbir moo xam ne yomb na lool da ngay ut lii ngay gis muy
res bi nag boo amee resu nag baax na boo amee resu xar baax na boo amee resu bëy baax na boo amee resu ginaar sax doonte moom nga am baax na waaye na doon res moom ngay ut ci nag lu bari lii exemple la rek ut ci kilo wala nga ut ci liibar xam ni danga ko mën a jëfandikoo nañ la koy waxee nga ut res boo utee res ba noppi nga daal di ut ku la bindal wala nga bindal sa bopp da ngay bind baduuxu waduudu 20 fois mooy adatam nga bind baduuxu 20 fois mooy adatam xaadi du ñëw de waaw pour ismu asraar yi laay wax mooy borom xam-xamu asraar que dinañ foog ne xaadi dama ko cee génne fekk du ñëw nii la ko mag ñi bindee nii laa ko indiwaatee waaw dammuma ci dara dama ci indiwaat niñ ko bindee rek laa ko indiwaatee da ngay bind waduudu 20 fois bind baduuxu 20 fois lii na ngay gis allahu kun bi bismillahi rahmaani rahim ak salaatu ala nabi du ci kii man maa ko tàmm ibbee rek dama ko bind ba pare nangootuma ko effacé waaye baduuxu waduudu boo ko commencé it baax na waaye bismillahi kun allahu kun bii boo ko commencé def bismillahi rahmaani rahim bi it baax na waaw dégg nga indi salaatu ala nabi gi it baax na ndax ubbi gu barkeel la lool kon ñëpp mën nañ koo bindee noonu. vidéo bi nag ñi nga xam ne mooy jigéen ñi xam nga duñ ko gaaw a comprendre te it ñoom ci daara ji lañ bokk waaw ñoom dañ koy yóbbu aw sëriñu daara bu leen jege wala seen doom bu mën a bind alxuraan bind mu sell mu jàpp mu sell toog bind ko mbind mu sell te du wax ak kenn bu koy bind mu bind ko ba noppi bàyyi leen di bind alxuraan di wax dama ko wax tout le temps nga bind ko bind mu sell bu ca noppee fii ma def tomb ya moom fa lay dugal turi comme tey mu bind comme tey jii tey muy bind Aliou Niang mu def Aliou Niang dégg nga mu jàppoo ko noonu Aliou Niang benn yoon la koy bindaat keneen Mouhamed waaw bindaat Fatou waaw dégg nga waaw nii tey waaw dama laa jox exemple nii rek dégg nga mu bind Aliou Niang bind Mouhamed bind Fatou bind Adam wala nangam ak nangam soit këtti mu bind Ramata Anta Mati Xadi ku ko neex mu bind ñëpp ba noppi bu ca noppee mu daal di ñëw nii arafu waaw gis nga arafu waaw yi day ñëw bu bindee turi ba noppi moo xam téeméeri tur la na bind yëpp fii ma def tomb yi ba noppi bu noppee mu ñëw bind arafu waaw arafu waaw moom lay bind ba mat 111 fois lay bind arafu waaw mu jàpp xanniyu dégg nga baduuxu rawaan bi 20 la waduudu rawaan bi 20 la mooy adatam dégg nga baduuxu nag ñëpp nee nañ rawaanam mooy waduudu rawaanam ñëpp nee nañ mooy baduuxu dégg nga waaw benn bu nekk bu ko bindee ba noppi bu bindee ñaar yi benn bu nekk 20 bind turi benn tur bu nekk mu bind ko ba noppi turu waa kër gi yëpp nag laa wax moom bu nekkee da ci boolee turam mooy njëkk a nekk ci kanam dégg nga ndax moom turam mooy njëkk a nekk ci kanam yeneen tur yi ñëw dégg nga waaye du jël turam teg ko ñetteel moom turam mooy nekk ci kanam ñëpp képp koo ci def turam dana jubóog moroomam waaw dégg nga boo ci noppee nga def arafu waaw 111 fois nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad ba noppi gis nga fayakun bi ndax dama commencé kun jeexee fayakun lii nag bu ci noppee mu def ko nii daal di ñëw def nii explication bi rek lañ bëgg mu leer waaw loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax waaw bu ñu sañoon vidéo yi 1 minute sax du ko mat 0 minute lañ koy def 0 minute sur 0 waaye nag ay nit la ñuy expliquer wuñ jinne ay nit day dégg waaw léegi gis nga ni ma def këyit bi yaa ngi koy gis waaw léegi géej gi xooj nañ ko ba noppi léegi bu ko defee da nga koy génne boo ko demee ba bàyyi fii mu yendu xam nga bu yendoo lay gën a mën a wàcc bu wàccee nga génnee boo génnee këyit gi ba noppi ndox mi nga xam ne gisoo këyit gi bàyyiwuma ko ci xam nga mënoon naa ko cee bàyyi waaye bàyyiwuma ko ci ndox mii nga xam ni moom nga defoon sa tur ak turu gone yi ki mag na ngay jiite ba si ki ndaw moo xam ay doomu bàyyi la ñëw ñëpp waaw ku mënti doon rek defal ñoom ñëpp seen tur même boo ko tegeewul ki mag ba ku ndaw waaye dugalal ñoom ñëpp daal seen tur góor ñeeg jigéen ñi jigéen bu njëkkee baax na jigéen bu mujjee baax na góor bu njëkkee baax na góor bu mujjee baax na waaw
léegi nga daal di ut ab ndab la ngay toggee nga def nga daal di door di nag jël res bi waaw ndox mii bu ndox ma bëree mën nga koo wàññi li ci des nga bàyyiwaat ba beneen jour nga toggeewaat ko kon boobaa boo ko wàññee jëla beneen ndox nga dolli ko mooy ndox mi ngay ñulugee booy togg kon boog moom ngay ñulugee ndox mi nga bindoon affaire bi moom ngay ñulugee boo ko ñulugee nga jël sa res nga def mën ngaa def sa jimbo waaw mën ngaa def sa jimbo mën ngaa jël poobar def boo amee soble mën ngaa def si biir boo amee nu mu tuddati boo amee ay oromasi laaj moutarde ketchup yépp yi nga xam ne mën naa neexal togg gi mën ngaa def si biir waaw faale ni ñoo may gën a miin yooyu dégg nga jaañeen yi ak méngeen yeeg ndooyeen yi waaw xam ni lu neex rek lañ bëgg waaw léegi bu ko defee xaaral léegi su ko defee lii ngay jël nga togg ko waaw nga togg ko ba mu ñor xomb waaye ndox mi nga xam ne moom nga bindoon turi mooy doon ñulig gi waaw xaaral ma defee nga togg ko ba mu noppi boo ko toggee ba mu ñor res bi bu demee ba ñor nga yàq waa kër gi yëpp xéewalu ñi nga xam ne nag seen tur da cee nekkoon ku fi nekkul na nga ko yónnee ab boolam mu xéewalu dégg nga wala nga dencal ko ba mu ñëw na nga ko tibbal ab bool sàmba nekku fa daggal ci res bi nag bu la neexee nga daggate ko daggat yu sew wala waaye res rek lay doon du ànd ak yàpp du ànd ak ginaar du ànd ak kii fu da nga koy def soosu foie wala yu ni mel rek dégg nga bu ko defee ku ci nekkul nga daggal ko dencal ko ab reeram wala ab añam wala ab ndékkeem moo xam añ nga koy def moo xam reer nga koy def moo xam sax aw ndékki nga koy def waaw moo xam sax aw njogandeer lu mu ci mënti doon waaw léegi bu ko defee nga defal leen ko kenn ku nekk mu xéewalu si waaw moo xam lu mu ci mënti lekk ku ko lekk dana bëgg morom bi mu neex ko mu naqari ko tey loolu lañ leen indiloon mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ kon jàpp naa ni lépp leer na waaw jërëjëf mucc ak mos ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am solo yu am njëriñ teewlu leen bu baax